salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum waa àdduna man a xëri situ kocc bi naka tarax la xi réew mi naka suba si ndax ndekki ngeen ba pare yéen a ngi am jàmm réew mi de fi mu ne nii moom daa colonial le va d'être sensible nag colonial le plus sensible am ngeen jàmm réew mi colonial le na sensible na moo tax man fair play laa woote joo saa nga ma baati man de fair play laa woote atum fair play ma man de ko woote man sama kuddu jàmm la ràcc man fair play laa woote de waaye man leen la ma jaaxal ci réew mi waa kabo yi lu ñu wut ci politique bu Sénégal dama ni kabo yi kabo yi de lu ñu wut ci politique bu Sénégal lii yéem na ma man Baye Moustapha Diakhaté am nga jàmm Diakhaté naka talax lax réew mi Baye Moustapha am nga jàmm mbaa kenn yebu la Baye Moustapha Diakhaté mbaa kenn yebu la Baye Moustapha Baye Moustapha de xati na de waaw xati na xam nga moom yàlla te ko nattoo wax te wax dëgg yàlla du wax lu waxu ay waxam wax dëgg yàlla damay naan génnu bëy la rek muuru ta dàqul weñ ay waxam moom ko ci koppate wala maa dugg ci waxtaan bi Baye Moustapha sa mbaxane wi ku leen rafet na maanaam bi ngay génn kër ga xanaa soxla sa gisul la xale yi dañoo jàng woon booy génn del tàggoo nag Baye Moustapha boo sañseetee ba jekk bala ngaa dem benn plateau di wax lenn demal ci seetu taxaw xool sa bopp wala nga woggone ni leen ba xam li ma def baax na fi mu ne nii yaa ngi mel ni kabo yi barke yow mal xuloo jël basal sa mbaxane bi de mi ngi mel ni parapluie laa lay wax nii léegi dañu dem ñu déglu Baye Moustapha Diakhaté daal di ñëwaat ndax moom ay waxam boobu la yàlla xam daa doy sëkk. tàggoo woon nañ ci politique bi ma dàqee ci parti ak cabinet tàggoo woon nañ ci politique li nu boolewaat mooy xeex Ousmane Sonko ngir par des principes pour le mal que ce gars a fait à notre pays looloo nu boole woon su dialogué na Ousmane Sonko su discuter ak moom bu ko jéem a amnistie wala mu jéem a gracier wala mu jéem a amnistie yu bon yi mu def ci réew mi Macky Sall moura en face de lui. Mais si la stabilité du pays aussi. Le pays est très stable dara xewu fi. Mais ñett nit dee neen. mais loolu bëgg démb la li Ousmane Sonko rey moo ëpp loolu ci ay fen c'est-à-dire que bu leen dugg ci mel ne jàpp il faut c'est-à-dire yéen les journalistes il faut pas assumer des rôles qui ne sont pas les vôtres di jéem a daganal fenn politiciens yi di jéem a daganal fenn politiciens yi di jéem a daganal fenn politiciens yi. waa léegi gars yi waa léegi ba pare moom mu bëgg ñu daganal ay fenam Sénégal a neex Moustapha Baye Moustapha Diakhaté sax laa lay wax booy Diakhaté rek leel sam pecc te ma ko ci baara mbay laa la wax yow nga ni bun daganal fenni politiciens yi ba pare nga bëgg ñu daganal say fen Baye Moustapha ci quelle raison maanaam ci yan raison yow nga ni bun daganal fenni politique yi ba pare nga bëgg ñu daganal say fen ak kii jibu Moustapha Diakhaté man ba léegi man nag maa jaaxal parce que man yow Baye Ali sax yàgg na soxor Sénégal ku fiy soxor rek yàgg na soxor Baye Moustapha soxor nga iñaan nga man lan la man xawma ta amul parti man parti Moustapha Diakhaté mosuma koo dégg man Baye Moustapha Diakhaté ab parti mosuma ko man de xaw ma ko waaw man de xaw ma ko ndax xam naa ne bu amoon parti xanaa dina jaayante am na nga amul fond boo demee amul fond bu mu déposé candidat Moustapha Diakhaté rek leel yow maanaam soxor gi na ci yow li ngay dund la monde bi weesu yow yaa ngi 1960 1940 sa mbaxane mi ko gis xam ni démb la kon ñun ñu ngi ci 2024 yow bis bi da la fee bàyyi yow ay admissier ngay wax xaw ma ay gracier ak ñoom seen yooyu te bu maanaam situation Sénégal moo weesu foofu fi mu ne nii fi réew mi toll mooy maanaam sénégalais yi ñoom li ñuy wax te bëgg ko mooy élection day am ci wajairan ak wa baatiman waa élection day am ay gracier ki waa ku soxla gracier ak ku ko laaj sax nag Baye Sonko li wax dëgg yàlla la néewul kenn gracier ma benn néewul kenn kañ dem dialogue yow li ngay wax nii kenn dala ko wax loolu parce que ki tax ngay wax ku dem jàmm la ràcc jamono ji Baye Ali seen fair play la woote Baye Ali fair play la woote Baye Macky Sall wootewul xeex wootewul xuloo li ngay wax ni Macky Sall wax loowu la ko de day leer Baye Macky Sall fair play la woote ci wajairan ak wa baatiman Baye Macky Sall nee na teg leen li ngeen def teg ko ne te ñëw ñu waxtaan Baye Ali seen loolu la woote
yow nga jóge fii naan xaw ma lan garage yeeg xaw ma lan sa koppati bii di ma xaw ma koppati nga sol xaw ma maxanem kawoy yow waaye Moustapha Diakhaté réew mee la romb yow dañ laa war a mise en jour yow ni ñu war a mise en jour Sénégal lan la war a mise en jour parce que sam xel daa varié wu yow say wax dëgg yàlla néew ma nit ñaa ngi lay déglu man sax xaw ma lu ma dugal sa vidéo bi lu de dinaa ko dégg ci YouTube bi rek heure bu ma defee ci yow vidéo ñu ne ma kii jarul ngi looy soxlawuñu vidéo kii xëri focus heure bu ma defee ci yow vidéo ñu ne ma xëri focusons nous rek ngay dégg patriote yi di ko wax focusons nous kii bagee leen ko te ba tey yaa ngi wax beneen bi ci topp mooy yow maanaam ñi yàq seen temps ci yow di la invité ci plateau ngay toog di wax man ñooñu laa yaakaar ni amuñu luñ def xanaa ay invité noo jeex ci réew mi bu ngeen jeexlee invité te ngeen maa invité bu ngeen jeexalee invité yéen ñi yor wàllum invitation yi yéen waa presse bu fekkee da ngeen a jeexalee invitation te ngeen maa invité man xëri waaw bu fekkee amatu leen programme invitation invité leen ma parce que kii amul xam-xam bopp bi liif nekku ci xol lay waxee te réew mi xam-xam a koy doxal loolooy problème bi maanaam ñii xol la ñuy waxee xol dënn la ñuy waxee dënn te réew mi dënn da koo defarut réew mi fair play koy fair play réew mi foog nga woote fair play déggoo ma de foog nga woote fair play réew mi talax-laxi rakkam tegu ci yoonu siraatal xudaa sénégalais lim gën a bañ mooy xëccoog moom waaw yow lii ngay woote Baye Moustapha kenn woote loowu la ko réew mi fair play koy doxal réew Sénégal ay talax-laxee ka layamee ka wéqee ka fàdde defaru ko de Sénégal fair play koy defar ngay talax-laxe nii sa koppati bii ngay sekk c'est-à-dire nii yow dañ laa dàq te biñ la dàq nga génn ci programme bi yow Baye Aly Sène da laa dàq ndax daa amul secret ne bu ko kenn wax nga xëy wax ko nittali di wax rek Baye Aly ne la sama 3e mandat bi bu ci kenn wax nga xëy naan waru koo def mu dàq la léegi nag yow fi mu ne nii amoo porte amoo place da ngay talax-laxi rek faire de parler nga yaakaar faire de parler fi mu ne nii le 25 février day dakk parce que dañuy dem élection ci waja Iran ak wa baatima voilà pour xamal la ni rek pour wax la ni rek yow li ngay wax ñun weesu nañ ko dañoo nekk ci période campagne nii ñun ñu ngi campagne nii ngay wax ay waxu admission ay waxu garage ay waxu dialogue woote wuñ dialogue de ñun woote wuñ dialogue de Baye Aly Sène woote dialogue waaw woote wuñ garage ñun campagne la ñu woote ñi ngi campagne ci fair play nag ci fair play suñu kuddu jàmm la ràcc non à la violence parce que réew mi yaa changé yàlla réew mi ñun dañ ko bëgg a mise en jour nag Sénégal lañ bëgg a mise en jour Baye Aly la jox suñu réew mi ñu mise en jour ko nag jox ñu suñu réew mi ñu mise en jour ko Baye Aly Sène Sénégal lañ bëgg a mise en jour ci wa jairan ak wa baati man nga bàyyil ma ñi ngay déglu ay Baye Moustapha Diakhaté yi nga xam ni amul porte amul place day taxawaal rek wër plateau yi di wax di fen di nettali te nee na kat bu ñu xaw ma ànd ci fenn politiciens yi te moom xam naa moom du politicien xam naa yow du politicien sama nopp yaa ngi xasan sax xaw ma lu ma dugal sa vidéo bi Moustapha Diakhaté ñu tug dara damaa sonn ci yow billaay damaa sonn ci yow sans balaag damaa sonn ci yow de Moustapha Diakhaté ku fatigué ci yow la parce que nag benn soxor nga iñaan nga te li ngay wax lépp ay fake news la yow du dëgg moom doo ko wax moom xol ngay waxee te réew mi tolluñu ci waxee xol réew mi xam-xam a koy defar l'expérience fait la différence mais pas le poumon ne fait pas la différence de nu koy waxee ci tubaab sax ne fait pas la différence daal fa laa mën a yem point amul sax virgule